wax ko ci live bi dina ko wax ñep deg pour ñu ak ñi candidat yi lay wadi tak xamne ne bu ay collège fa parce que dama la ngal e baye yo ya xalé goor yi lay waxal leer la len ki boy wa Yacine laaj ma ba pare ay mbiram collège fa parce que dama da ngeen indi sen lay indi ginaari mu jël ginaari rek ngeen tagal ay dama da ko len girl attention hein je moi je prends ki mo bari ya ko dar fi woru tur may genn goodbye may genn sa live mo do won fa dagal yi wona mo video bi legna mo dama da live préféré wow man dama da la bëgg dama da la def sama xol fi la ko def mu neex ma ma xey ma tombe ko wa fi la ko def fi de buru tul legi dama bëgg li nga yaké sama der nga def rat parce que ñi dañ may yobbu di manal gula tak do wala gi tok ko def ya I just man deug la wax de ya tay do lo ko té nga ma dama da wa parce que man dama da moma neex ma tombe ko wa okay ah, ben, mais, wa, no, ma kon man feno li mo feno no feno me yak tok c'est pas vrai am len dal li fi ngeen dugg dama da lay tok yo move this barki se be yo man ben yonte dina xam tan lay waxal parce que waxuma lo pose ah fuk xana ma bindu numero bi warna len dama ñaan Ndéweneul so an numero la Ndéweneul 78 da yow sama numéro bi japp moko xalé numéro ki bi la ni yone web rek orange money bi comme ça ngeen yone ay sama sense lepp na ko ba tabaski may xol tabaski na duggal 79 essay mang espagne 78 389 21 ok xam pin ko ki kay comme corité dama dalé togg damay bañ tabaski mu tégal bala ko bisap okay so ni mo baye ni ya dev len man newonal bi dengen yo eh ya parage mo ne yo no eh ay xaar ne ma tuti ma ma ki ah ah li mo op solo sama mariage ga yak nga fi ay xaar xaaral eh xaar mo ni bi gindi newonal bi ba pare guys ni mo baye ni xof na len nak bal na len ak ba pare xof na dama ñep bal so ni mo baye ni ni may ñande wonal rek bo paré ci Ndéweneul bi ak bo paré ñi pa ci de 1 de 2 waxal ni man dama da mo neex motam ba togg ko 100 francs yépp bo lay yonne la lay yonne bax na yonne len rek yeen xamna ni mat yeen ñoo faat xamu mo def ci live di lay ñaan Ndéweneul ngeen may baye ci bénn comme mo même amna gor yu bax yu li ci live bi di ñu mëna joxe Ndéweneul bu len ma faat rek man di wala sama Ndéweneul rek hein pass bi mo ma téré ñi bi Sénégal pass la bi mo ma téré ñi bi Sénégal ah dégg li ma la ay gore fi nek yu meuna maye Ndéweneul jël na bi dara ci ñoo gor yu bax yi nek ci la bi dina ma wi bolo orange mo ne bo ci yone bax na lu ka jogal fi waye gerara hie waye pay nga ci wax bi lek defara sama der gir yalla ci dama dal eh fa ja di bi du ma len meuna sedd yak leena nekkolen man ma wax wax ji balu ak ni damay ñaan Ndéweneul joxe numéro bi mom no la ci bok waye legui kuy dugal Ndéweneul bi bind na Léna o Yacine sarax len ba mak mom bokku mom mi ngi ba Espagne man dama bëgg bi dama bëgg bi ñu ci Sénégal sarax len ba gir yalla may len ba Ndéweneul ngi fi yalla sarax len ba Ndéweneul lay ñaan gir yalla dama bëgg ñu bëss ma dala way ñaan Ndéweneul jox la niwo baye di wëm len orange mo ni ma ci ñoo fa mas mal gëna ndox muy ma yonne ma Ndéweneul yi yow xala yaangi yonne yeen yep yeena ma yonne li yep ay ñaar mo xol ah contane na mo xol yi contane na yo gaay ma yon ki yonne na 25000 yi ya 25000 1500 2000 1000 francs ay way billahi non man gaay kontan na de oh xala yaangi yonne ay way Ndéweneul way
wala ki dama yone ay 10 francs 15 francs batay bëgg na merci nangam ay dama ni message yo ñi ay 10 francs 15 francs nan nga gore bis nga gore fofu la man pass la mais quand même merci beaucoup ni mako web bangi ni ko wax ni do ala ko yone rek yow man man ngeen ma iphone be man pass rek ala mais lan ngey wa mais jarine ki neena leena joxe sa numéro ok ala joxe sa numéro eh bu joxe eh eh buma yakal dama joxe buma yakal xama yow ni nga mën li nga mën di yakal ase yow nga am ko may yere ci dama tax ndew na ne joxe sa numéro da nga ne bu joxe bal yakalate te dana la yakalate yow ba ndelo ki lima la bo len ko yone ni bo len ko yone we du ko jox eh wuy ma kuma ku bëgg yone ma ndew na laaj ma numéro bi bari ci yalla bu len ko yone we du ko jox yone len ko ci numéro bi ma gëdd bi wallahi xaru bi na sama numéro leen ñu leen xala 10 francs la yone ah ya yone ibra ya yone 10 francs wa batay merci beaucoup ça fait plaisir bu dé 5 francs ça fait plaisir yeen ñima bëgg yone bind na leen comme ça ma wax la ban numéro la ñoom nga yow dañ yow suma joxe ko c'est à dire suma joggé dama nek di charger téléphone bi quoi suma joggé té c'est bi dama le zéro rek you know ba e play nga ma sama numéro et 30 euros c'est bon kay yone ko ci numéro bi ma pin ci souf rek 1000 euros le lego yone len rek yeen ma gën ñoo fa indi len ndewenal di quand même waye bo xam ki bi amalon ta mort e pengale ma sama borom 25000 de daron xawma de daron mais 25000 bi tot nga no yow dama lay wo ak no xali be beure wa gina di mo bo la tudde xales du noppi am ko yu ne la franchement merci beaucoup ci ndewenel bi dun na quoi man ñi lay wax bu xam ñi di yoni ndewenel yi dun yi tu vois ci wurdu look kay mo xoy ñan ñoo nek ci live bi jox leen ma sama ndey wone ñu ay xarit di mo mëna yonde ne wone de sama xarit yi nek ci live bi yef ay ñom Ousmane ñom ñom xess yeen ñep ne leen call me lady Léna yeen ko jox mu sama ndey wone dalisto jox mu sama ndey wone press jox mu sama numéro ne wone e ñun ñep xam na leen yonne leen ma sama ndey wone e bu fay jox mu sama numéro bab shoes jox mu sama ndey wone ok day yankoba moma yonne 5 francs deureum la ma yonne batay baxna merci beaucoup Adama 85 francs, merci chérie, merci. Ouais, il y en a 245, merci chérie, merci. Yo, do am. Ngene? Parle ci do japp ci yalla épingle sama numéro. Ngene? Japp ci yalla épingle sama numéro. Sama épingle sama numéro, sama numéro day def. Non, mu ngi épingle ñaar yépp. Da ngay def, wuy ma, da ngay bind ben commentaire, Yacine numéro, Léna numéro. Demay bi dé, suma dédé. Baay dir sama wërsekk. Yo, ala bi mo tit. Yu ki pere. Eh, maay dir sama naag boko, yene sama ndewenal gawal. Ay tali so yene sama ndewenal gaw, I'm not playing with you. Cha ta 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 bi mo. Ya dina na fay wété haru. Yo. Mohamed yone na 100 francs. Oh la la, merci Mohamed. Chérif yone na 50 francs. Waaw. Xébuma dara yone len ak yeen. Nan ngeen ñoo fal? Jox len ma sama ndewul len ma épingle waaw len. Épingle sama numéro la. Bindu sa numéro ci commentaire gaay gis ko. Il faut que épingle sama numéro. Ba ok xaar ma yeeram la. Lé la lay bind Léna, xaar ma bind Léna. Voilà, c'est comme ça. Léna, c'est numéro ñaar. Et petit yonel, très bien, dara yonel ci numéro bi. Haal. Problème ya ngay démarrer. Comme si yoné na 50 francs. Chérif yoné na 45 francs. Waaw, tu veux battre. Wa kan nak wuy ma 100000 nak lay xaar. Wuy lé mo mëna bo na wayé ben 50000 ma dajalé passe ñibi ci. Mané essay dal 25000 francs moy ki bi do yone numéro bi
xaaral ko xam nga ba lu leen am lu way am bu ci problème yoon ñu am problème Ndéweneul la rek intention bi mo ci compté ci joye bo ko dajale dara la yo petit man jarul dag xale leg ma defal sa numéro yo yaangi ni xolal numéro sa amako ko pare di sonal nit ni amna numéro bla japp xara rek et tu n'as pas de numéro chéri je serai tranquille douma ya comme on met eh sama numéro orange lan la numéro orange numéro orange mo utiliser Sénégal lan la numéro orange mo utiliser Sénégal OK dal ni tel ko fi non na pa yo Yo quiero mandar a una que se libre. Ya jaran la de Water Senegal, dile a tu número orange. Bal, tu se libre, sama número la, man ma fe. Ma fe, toma se tango. Ey, Moudou Yone, 145. Merci, bye. Merci, chérie. Merci, Moudou. Merci beaucoup. Moi, je dis Yone, papa, je vous m'a dit. 734, comme la nana. Hein? Sama numéro, c'est... Yone, 5 francs. Non non bi amul whatsapp bi anta khalifa xana do yone dara diga na intention bi mo ci bo yone Ndéweneul bi lañuy lati ni ay wels for yone Ndéweneul bi ci numéro 754 ok thank you xadi yone na 30 francs batay baxna xadi merci beaucoup Yot na fan fan, merci chérie. OK, bon, ça me dit mon frère. Et ping le numéro bi gaw. Len mo ay ping le barki ya sama numéro bi bu démé. Animu sa. Non, attends, non, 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 91 54 ok li ni mola la orange mola la wala wave hey wave la wave wave na khal si taw okay wave la I'm on I don't think mun na ko pin okay si waxon na la pin ke sama pas day dem fakkat ak yek bayma bind koy wax la après yow pin sama commentaire bayma bind ko la di la xol mu bind numéro bu bon bi ki mo xam lu bon ey ci numéro bi mo defal sa bon han ki mo xam lu bon 580 60 eh yo numéro bi ma jox la bind ni numéro bi ba sama ko bindé man sama numéro day dem les gars yow lañuy yone wé 89 61 21 wé va sa wo ma te numéro la après ma bind ni nga pin ko sa numéro la wo hold on har indication Bye. I have Venmo. Hey, sec, I have Venmo. You can send it on my Venmo. Woo! Hey, 5000 euros. You need blend comment? 5000 euros. Rainbow, you need sweet. You go buy it. Come on, you don't need be none you. Yes, leg. Yes, pin on some comment. Pin on some comment. This now problem. You no pin. I see. Your comment, but no more pin. Ni mo ko binde non I don't think you can pin two comments you can not pin two comments ben ko
force da fay dem it just went away again yo xam numéro bi 34 ay 34 la du 54